bismil ilaahi ma jug man sant lillaahi sangub jigéen ñi ci dun ya jaaratullaahi auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman xaalal muridu cheikh Moussa ibnu Ousmane taaba alayhima rahman hazihi marsiyatu cheikh Masambal Mbakkiyu bismillahi werekaanu Bamba njàmmee ngi deeti jow pakem ca bël ba bismillahi werekaanu Bamba jàmmee ngi deeti jow pakem ca bël ba ku lab ci géej gaay di xañ sa mboor ma ku dee ci jéeri gaaye sange njoor ma Bamba di géej muride ñoo di jën ya lu dee ci géej loola du muurum tan ya murid du gis mu nakir ak nakiira yi waxa biire xam ko doy na ngóora njàmmee di mool bi xuus ci géeji Bamba di wana yoon wa gaaye jàlle pamba njàmmee di mool bi xuus ci géeji Bamba di wana yoon wa gaaye jàlle pamba ndax ku mënul ndox ta taxaw fëtën ba lépp a ka ñëw jàlle la fab sayan ba xam leen ne gaaya seeni ruu du faatu seenu yaram du ràpp ñoo ko yaatu soo ko gëmul jàngal wala taqooloo njàmmee di mool bi xuus ci géeji Bamba di wane yoon wa gaaye jàlle pamba njàmmee di mool bi xuus ci géeji Bamba di wane yoon wa gaaye jàlle pamba ndax ku mënul ndox ta taxaw fëtën ba lépp a ka ñëw jàlle la fab sayan ba xam leen ne gaaye seeni ruu du faatu seenu yaram du ràpp ñoo ko yaatu soo ko gëmul jàngal wala taqooloo ba dem ca yaaw ndekon nga wóolu te gaa yu baax ya xam ne leen taway leen dana waral seeni sahaaba roy leen budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na budul ko nag ñi yeete gaa yi yandoor dootuñu yew abadan ba xëy buur oqal bu kaaxu teg ala saadaati la Bamba wax ca way wa bul saagaati xeraw lu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka bàjjo ba daanu na ca digg géej ga xeraw lu leen te ñëw nu xawtoo ngaaka bàjjo ba daanu na ca digg géej ga wallaay keroog bam ne jirim fa Kawlax géej gaa nga ànd ak dex ga léppi fàllax mamar siyaati seexu naa Masamba tabba fi daa roy roy lu seexu Bamba yaa malakul mawti lesi tummitu bis ni man yuhi wala yemmootu yow ba nga yóbbu xaadimu rasuuli te woon nga dégg fi caat nu bañ koo suuli waaye la yóbbu xaadimu rasuuli du bàyyi kenn ay na abu batuuli waaye la yóbbu xaadimu rasuuli du bàyyi kenn ay na abul batuuli wa kullu nafsin makkataaki mbakke saayi xatil mawti bi xayri shakki bakkan du yees ab dig du weesu ab dig wali yaag worak ña dee fi wax dag ko àgg cib gaar dal di sànni paasam ñu dal di koy teeru mu fat bagaasam bu dee jullit ñu teeru jox jinaana bu dee leneen ñu tëru jox niiraana ci yow malaakam de mi nang nu fàtte ndax nu liggéeyal Bamba dee day bette yaa nee garo cegru ci Seex Masamba yow malakul mawti muy ji Bamba ko woo fi leylatil xamiisi weeru rajab la wuji lir rumoosi malaayika ak jinneeg rijaalu xay bi ñépp di teeru roga doona xay bi war na pakeem teeral ko fil jinaani guddi juróom ñenent lay fanaani ama unaytasin calaa ko taarix la bàcc Mbàkke caat rañaane Kawlax néeg bañ ko tabbaloon atum na tomba la ruuga wujje yàlla may borom ba waman yuhaajir fi sabilillahi mbóot maa ko yóbbu foofa doonallaahi waman yuhaajir fi sabilillahi
mboot maa ko yóbbu foofa doona laahi ca moomaat la ko waxoon rakkam ja a seexi Ibrahima Lo donoom ja na ton ne néeg ba jox na tomba Cerno ca moomaat booba la gedd xarnu nan jooy Sëriñ Masamba Anta Ceebo mi gedd adduna ci waxtu ceebo demoon na bay roccul ya bay faraasu ñuy xolli aw jiwam mu far miraasu demoon na bay ruuj tool ya bay faraasu ñuy xolli aw jiwam mu far miraasu jëwriñ yaag toolam ya doon àllarba gedd na lépp far na fekki Bamba xam naa keroog ba mi nuyoog Seex Bamba rilwante jil na ko mu gis yonen ba xam naa keroog ba mu rañaane Kawlax murid yi yëpp seeni ru xaw naa lax xam naa keroog seex sa newoon barsàq seen ru yi yëpp dajaloo ni suqu xam naa keroog jigéenu óorul ay ni mbég nañu mbég moo xam ne doona may ni keroog rijaal yi woon ca xabruy Tuuba am nañu gan gu tedd ciy bis booba keroog la bàccu jot ci maddul ajiri jëmu bindoon génne ca kaddul ajiri Bamba gërëm na ko bi xayri suxti ak baro ridwaanu mu tàggoog parti wéetal na lislaami Sëriñ Tuubaa ji kena lu rëy buur na ci mbaarum waaji rangooñi lislaam yol na tey fa Tuubaa jumaa ji kenn na ci baatin booba uqal bu kaaw loola moo ma jooyloo may jooy alan saadaati ñoom laa doyloo way jooy li leen ma caat ma semmal taaw ya Sëriñ Masamba Mbakke mool baag maaw ya way jooy li leen ma caat ma semmal taaw ya Sëriñ Masamba Mbakke mool baag maaw ya jooy naa caama wam sasin Seex Bamba xaw suba doon liggéey katub yonnen ba jooy naa caama tam sasin Seex Ibra lamp ba leeraloon adduna ak uxra jooy naa fi saane jaay caama an sasin Seex mu dundumbe booba tab du dellu si tuur naa samay rangooñ caama sesesi ngir sii di Anta Mbakke maa ngi bés-bési ma jooy firen ji ci atum unnay sesi Sëriñ Masamba Mbakke duniyaa laa fase adduna mbas jeexal nga sangi Mbakke boo fi taaw boo fi caat yaa bëgge yellante yow nga ba fi Seex Masamba nu di ko roy te di ko xoole Bamba kuy deeti roy roylu sëriñ bu mag ba di tomb tombam ya gannaaw Masamba yellante yow nga ba fi Seex Masamba mu di nu waar te du ni foo tel zan ba kuy deeti wax murid yi dàggi xel yi waxtaanu Bamba wa mu daa sol xol yi yàllante yow nga ba fi Seex Masamba moo daa defar sarxanaam waxar ba kuy deeti war saxaar di ànd ak mbooloo di dem ba Mbuur ak i Mbawor maa wóolu yellante yow nga ba fi Seex Masamba seefam ba sax jooy na ko ak kantong ba kuy deeti may société ba ak seefam ba ab xaalis ak ay fas di may marsem ba yellonte yàlla ba fi Seex Masamba Mbàkkeek Mbusoobe ñàkk nañ tiitër ba ba ñuy rawante bàcce teggi tuur ba te moo di entrepreneur meetar ba ba ñuy rawante bàcce teggi tuur ba te moo di entrepreneur meetar ba yellonte yow nga ba fi Seex Masamba moo daa defar Saalum bagg Tamba kuy deeti war saxaar boo fa Njurbel di waar murid yi wër ba àgg Koungheul yellonte yow nga ba fi Seex Masamba waa saña xoor daa nañ ko yut ay damba kuy deeti fab xaalis di sànni ñay laaj di boole ay kaamil di rangoy gàllaaj yellonte yow nga ba fi Seex Masamba jumaa yi Njurbel jooy na ak bëyéem ba moo ku fi deeti boole yetti kaala di roy Sëriñ Tuuba du xiili xaala yellonte yow nga ba fi Seex Masamba jumaa yi Tuuba jooy na mook barab ba kuy deeti jàngul yu xase it Tuuba guddeeg bëccëg di wër barab ba booba yellonte yow nga ba fi Seex Masamba Seex Mustafa jooy na ko ngir baayam ba téeméeri kaamil ak nit ak juróom ya
bàcce ko daa taxaw sol yéreem ya téeméeri kaamil ak nit ak juróom ya bàcce ko daa taxaw sol yéreem ya moo jaa ku koy jiiteeti fil muharrami ci nitti fan te jóg di rom bii dërëmi yellonte yow nga ba fi Seex Masamba wéetal na waa ngallog ak kaamil ba kuy deeti lim coggal di may kaamil ba bisub Tabaski te du yëg yanam ba yellonte yow nga ba fi Seex Masamba wéetal na Tuuba ajaban taaram ba kuy deeti may daan yi fe saa kuy filleti di sang way dee ci aynu raxmati kuy deeti may daan yi fe saa kuy filleti di sang way dee ci aynu raxmati yellonte yow nga ba fi Seex Masamba wéetal na maam Cerno magam di baay ba kuy deeti def maam Cerno mag ak baayam di ko siyaare at mu ñëw tey waayam yellonte yàlla ba fi Seex Masamba muriti Ndar daa nañ ko bil pomba kuy deeti màggal Ndar di woolu ngaari ak Taahir ak Ahmadu say fi daari yellonte yow nga ba fi Seex Masamba Ndakaaru lañ ko portale àllarba keroog la bàcc Mbàkke romb marché di nuru weer tubaab yana ko merci murid yana ko Mbàkke Balla Aysa Tiijaan yana labbayka njool ma jeysa xaadiru ak limaamu naa la marhaba ahlan wa sahlan Seexuna Masamba kuy deeti mel ni jant fii Ndakaaro quartier ya wëq yëpp Tiijaan waaro yellonte yow nga ba fi Seex Masamba tubaab yi daa nañ wax ni roo nag Bamba yellonte yow nga ba fi Seex Masamba tubaab yi daa nañ wax ni roo nag Bamba kuy deeti fab ci banque bi ay junni di dimbalee way laaje doo leen janni yellonte yow nga ba fi Seex Masamba wéetal na Ibrahima loo sàmmam ba kuy deeti fayloo bor ya Ibrahima mooy xaadimam te def donoom ca réew ma yellonte yow nga ba fi Seex Masamba wéetal na Seex Ahmadu may taawam ba moo jaa ku koy xooleeti mook rakkam ya bëtum jureel te di ko jox dërëm ya yellonte yàlla ba fi Seex Masamba wéetal na waa këram ña ak taaram ba yellonte yow nga ba fi Seex Masamba wéetal na waa këram ña ak taaram ba xawma ku ñuy xëccooti onrul ay ni nangu ne seen ngóor ga bi doona may ni yellonte yow nga ba fi Seex Masamba bam jiite jàkka jee ñu naal fa Tuuba xawma ku deeti jiite fil ahyaadi di toppatoo màggal ya fil bilaadi yellonte yàlla ba fi Seex Masamba lugaak pataar ak njaañ di bay toolam ba xawma ku deeti bay fa Maam Moor Anta dëkkoon siyaare njaañ fa Mbàkke Anta yellonte yow nga ba fi Seex Masamba moo rawi seef rawi jaraaf ak farba yellonte yow nga ba fi Seex Masamba moo rawi seef rawi jaraaf ak farba wéetal na Muxtaar moo di noddukat ba ak Mustafa sofeer ba mooy sofeer ba wéetal na Muxtaar moo di noddukat ba ak Mustafa siboor ba mooy sofeer ba wéetal na Muxtaar moo di noddukat ba ak Mustafa siboor ba mooy sofeer ba xawma ku deeti mel ni Seex Masamba jommal na naar jommal wolof yaaram ba yàlla na ko Seex Bamba defal saada foofee mu am dolliku xarqulaada ma wax la xar baaxi Sëriñ Masamba yoo xam ni nekkul ci kudul Seex Bamba ma wax la xar baaxi Sëriñ Masamba yoo xam ni nekkul ci kudul Seex Bamba weeru baraxlu ci nit ak juróom-ñaar di alxames la juddu moo doyug waar Bamba ko tudde Seex Masamba Anta moo jàngaloon baayam ba ma Moor Anta Seex Bamba wax na ni keroog maay baayam fii baatinin ngir yetti yëf ci yaayam keroog ndeyam boole na yaari buumam jébbal Sëriñ Tuuba mu def boroomam dellu jébbalaat ko Seex Masamba
ngir feddlee ko njibbaluk baayam ba keroog ndayam wax na fa wax joo xam ne sañee fu ko biril bi doonam may nii ku weddi lii nga dem ko laaj sëriñ ndaam moo ma ko wax moo sant woon keroog daam keroog la Bamba ma setiim ci duniyaa bani mu wujjee yàlla raw na mbëri ya lelem ba mooy bidiw ba woon calaar ba taarix ba ama assasine mooy taar ba leeru mbirum juddoom ba am na firnde nooru jalaali mooma caatay gaynde Bamba ko tuddu moo ko yar bam xammi mu jox ko Seex Abdu Fandaam bam gimmi daarul alimi moo di kër sëriñ ndaam la bindey kaamil ñu jox ko maam daam foofee la jànge xam-xamu riwaaya ba Bamba ñëw géej far gisul diraaya keroog ba Bamba ñëw fa daaru ma naan fekk na kaamilam ba ak si raxmaan ca mooma at lañ fa yebal si mbaaxaan ba mu ñëwee fekkul fa waajuy caaxaan keroog la Seex Masamba waar magam ja Moor Isa Jóob mu daa di gëm magam ja ca mooma at la Bamba wey gànnaaru yaaram ya sar xolle sagam ya waaru ca mooma at la Bamba wey gànnaaru yaaram ya sar xolle sagam ya waaru foofee la bàcc doge yoonu tërbiya ak yoonu tarqiya ki ngiri tasfiya Bamba ko tërbiya diggante gànnaar ak i jolof seex bàcc moo doy waar mësula sol aw dàll muy daymaani mbaa mukke day roy naari waa daymaani sëqal kawar booleeg dra yi may luus ak laxasaay la boole woon ba xëy luus dadaa durus kaamil ya tey yër mool ya di bind taalif ya wasal kaamil ya mësula toog mboolem lu Bamba taalif bind na lépp kooka moo doon aarif mësul di mbàkke fii sarsaara ak jaraariya fa doomi jaara mësula def Seex Bamba doomi baayam ba muy xalel xam na ni moo doon baayam mësula def Seex Anta mbaa borom saam ay doomi baay xam na ni ñooy ramu fasaam mësul di mbàkke fil xuddoosi ak daaru man naa ni la daa ronsi mësul di mbàkke day liggéeyi di jiite kaamil ba du xëy di déeyi mësula am ab lal bu baax bu yaatu fi suuf la daan toog ba nim xëy faatu mësula am ab lal bu baax bu yaatu fi suuf la daan fanaan ba nim xëy faatu mësula boole ay dërëm di dépôt laajal sëriñ Malle wa Moor Faal debbo mësula am taax ba seex say taaxu ma ngay tabax le mustawa di ñaaxu mësula am taax ba seex say taaxu ma ngay tabax le mustawa di ñaaxu mësula ber njénni ba seex say sanc Bamba nga koy palmaan di suub di fanc mësula am wota ba seex say korne mang ca diggante Bamba ak maam Cerno mësula dem Makka ba Siidi Muxtaar di ubbi yoonu Makka mang ca keleer mësula am kalpe wana koppar for ngir luñ ko jox mu daal di jox Bamba ki for daarul karim lamasaam cig daaru maam Cerno faatee ko wax fa daaru mësula fàggul àdduna ak donom ya lu masaam wisaara jox morom ya mësula fàggul àdduna ak donom ya lu masaam wisaare jox morom ya mësula boole alalam di deppo lu masaam jox waa mbusoo beng Mbàkke mësula jënd pàkk mbaate ay dër jàkkaam la daan fàkk di toog ci ay der mësulaam xaja ki seen duwaabe du tëj këram moo yaatu ni jàllaabi mësula xas nit du xuloo du dóore yërëm na ndaw teral na mag mooy fóore ku weddi laaj ko Seex Ma Gumba Ture Abdul Karim Ture ña dooni fóore
tabee ko te seng këram fa Njurbel lu sikk mooy sikkarti moo di basul tabee ko te tabax këram fa Tuuba tabax gudul toj lay tabax su booba tabee ko te dajale baytil maali ndekon mu am ay million bilaali tabee ko te tabax jumaa yi boppam ni Sidi Ibrahima Ñas xaritam bàccey garab gu lew lewet te meññ te gaaw a ñor tey tabbi far ni gàññ bàccey garab gu sedd kër te guddul te neexi doom ndaññaa malaa ngi yombul bàccey garab gu sedd kër te guddul te neexi doom ndaññaa malaa ngi yombul ku dem këram ronu ko for ay junni ku yéeg ca kaw bàcc ko am ñoo yónni masoon na ma defal fa Daaru Rahmaan xar baax yu rëy yoo xam ne doy na kiimaan booba dama woppoon ba xaw caa faatu mu def sama docteur ba tee ma faatu booba dama woppoon ba xaw caa faatu mu def sama docteur ba tee ma faatu ci benn kaasu warga la ma saafara billaahi bàccey mbër te mut la kaafara dénk na ma dénk solal ma sabadoor bu gore boo xam ne bara yàlla bu foor alayka ya Muusa bi taqwallahi wa adamil xablati an illahi bi qadri aqbalati an illahi almuin taatika sulmatun min alhibbi lahin bi qadri aflatin min allahi almuin taatika sulmatun min alhibbi lahin faay suma aqbalat lillahi salaam sahaba mudbiran wa xaala wa salaam yiley bayit la Seex Masamba dénkoon njàmme ka jooyle leen ko moo ko soppoon Seex Faadiloo ngi jooy Sëriñ Masamba ku weddi jàngal marsi ab arab ba xam na ni moo fi nekkaloon baayam ba kuy deeti baay ba mel ni baay taxam ba Seex Mustafa jooy na wa Seex Basiiru ñépp a ngi naa kemam ba duñ ko seeru mas nay wax ak sëriñ bi fil abiyaati xel ma xalam soxna am su tudd faati ba xamatul la sëñ ba doon waxtaane ba xel ma delsee mu ni tubtumaani keroog la jox soxna sa Siidi Bamba neweesu naa bokkaale man ma sàmba Seex Bamba denculoo ko Siidi Muxtaar moom lañu may sayir mu booleeg lasraar keroog la Seex Bamba ni Seex Masamba borom inaaya la te far na sen ba Seex Bamba mas na ko ni yàlla buur ba nee na nga dem ca doj ya mooy kaliyeer ba mu daal di dem ànd ak rakam am satuloo ñu sañ ci fag déeru saxal fag ndaam loo kaliyeer ba lam fa def ma nee su koolim mbooloo ma mépp bokk nañ ni maalum ba mu ñëwee la Bamba naa Masamba xadd naa la dafan su man naa la jalba keroog la Seex Bamba ni Seex Masamba matu la wa matati gis na xayba su doon ku ñuy nampal ma xam ne fer na su doon ku ñuy waajal ma xam ne bër na ma delloo wax xar baaxi Seex Masamba yoo xam ne nekkul ci kudul Seex Bamba ma delloo wax xar baaxi Seex Masamba yoo xam ne nekkul ci kudul Seex Bamba Seex Bamba mas naa bind taalif suul ko di yàlla càg borom ba ngir mu yool ko Seex Bamba mas naa bind taalif suul ko di yàlla càg borom ba ngir mu yool ko Sëriñ Masamba bind mbootum lef wa jox ko sëriñ ba te gisul taalif wa di ñaan sëriñ bi la mu ñaanoon yàlla arfan bi arfin moo di sibtu balla sëriñ ba daldi laaj mbiram boromam mu ne Masamba raw na ay moroomam lañu jiwoon sax na mu gis gàncax ga borom basiiratu la
yëg na tex ga tey lépp loo texati suñ koraadoo na ko bayaat walli ko mooy muraadu bisub keroog la ko sëriñ bay sottiloo mboolem xasaayit yam bindoon di toppaloo ca moomaat la ko sëriñ bay maasloo taalif ye yépp fulkuley dër munaa dañuy jëmm yu àndule kiru soo leen bindee maas leen ñu àndek seeni ruu xasidakat yay tari mat na booba limu fukk ak ñaar laaj ko ibra buuba ca mooma at lanaa ko bul ma tàggu lu nekk bind naa ko mi ngi ci fulku lu war a génn lépp nanga ko génne lépp lu war te génn bul ko génne ca mooma at la Seex Masamba sotti téere borom gaawan ba duñ ko fàtte ca mooma at la Seex Masamba génne wasilatu rubu'i dal nuy sànni moo génne woon adaa'iqul fadaa'ili min fulki masooni inda njurbeli maa ko bindal Seex Moodu Ndumbe Mbàkke ca mooma at kenn du ne moo ko bëgge ca mooma at la ni ko maa ngi ci xalwa del digle tey tere ndeyang ci jalwa ca mooma at la ni ko maa ngi ci xalwa nit ak juróom-ñett ba mat bagal waa ca mooma at la ni ko maa ngi ci xalwa nit ak juróom-ñett na mat bagal waa ca mooma at la ko yabal mu dem Ndar jaale magam Seex Coro Gis borom Ndar dongoom ya jàng nañ fa kër borom Ndar muxaddimaat ak jës bu toj fab kaadar raddatu baatilan baqin fasaaq wali ilayi kaasa saxidaaq hëddamtu baatilan hëddamtu bil aqi bina an baatili waajidu aqi lam yakun biaatili hëddamtu bil aqi bana an baatili waajidu aqi lam yakun biaatili wa kulli yawmin bis bu ñëw mu yónnee fukki junne ak juróom bi doon a may ni keroog bu dul ko nag sëriñ bu mag ba tubaab ba tëj lu ko ba sàggi sàg ba keroog bu dul ko nag sëriñ bu mag ba tubaab ba tëj lu ko ba sàggi sàg ba yonan ba ne feeg yaa ngi toog di bind xasida yi dooru sagiirug dundu salla alayhi illahu bisalaami waali wasabil alaami saytaane moo bëggoon ñu far la dend ba jëng say loxo ba dootoo bind asanallahu min asaytaane wa kullu asidin min aljiraani ca mooma at la ko sëriñ bay wutloo téeméeri saatu ak fukk ak lam tofloo ca mooma at la ko sëriñ bay sotloo téeméeri junni xalimaak lam tofloo ca mooma at la ko sëriñ bay binduloo kaamil ya muy bindulu daf koy binduloo ca mooma at la ko sëriñ bay binduloo ci dalli yonen yuñ nataal di rëddulu ñu di ko xaatim di ko def ay feggu ngir dara jaal ko moo réyoon ak fàggu raddiya anhuma ilahul baari ak gaaya daa sàkket fa Mbàkke baari baca ña daa seng fataaxi Njurbel fii kaadarey folli ubéeri mburngal ma dellu wax la xarbaaxi sëriñ Masamba xarbaax yu lay fàttali Seexi Bamba ma dellu wax la ci sëriñ Masamba xarbaax yu lay fàttali te wax la xarbaaxi sëriñ Amsatu Lo rakkam ju baax ja moo si gël kër siréloo kuy deeti ñaari doomi soxna isa jeey ma jooy sëriñ Amsatu Lo moo mata jooy doon naa ko ji ma jooy caama dan sa si cofeel ga far ma wopp maa ngi las-lasi ndekete mook rakkam jalaa di boole marsi yeleen
ñii ñaari gët lay xoole tey gumbala saagati xol wannen na saagati xol ak ya ci des layib na tey gumbala saa yaari gët wannen na saagati xol ak ya ca des layib na sëriñ Masamba leer gi woon ci xol bi Seex Amsatu doon ñuul bi woon ci bët yi xawma ku may royati ngir njol Makka xawma ku may royati ngir njol Mbàkke sëriñ Masambaay may xamal Seex Bamba Seex Amsatu ma daa taggal yonen ba sëriñ Masamba ma daa xamal Seex Bamba Seex Amsatu ma daa taggal yonen ba sëriñ Masamba may xamal Seex Bamba Seex Amsatu ma daa taggal yonen ba sëriñ Masamba bindaloon Seex Bamba Seex Amsatu nu daa taril mawlud ba sëriñ Masambaay saahibul kamaali Seex Amsatu di saahibul jamaali sëriñ Masambaay saahibul diraaya Seex Amsatu di saahibul riwaaya sëriñ Masamba di borom maqaama Seex Amsatu defoon borom karaama sëriñ Masamba doon mbégum tiijaani Seex Amsatu defoon mbégum jilaani sëriñ Masamba doon mbégum jilaani Seex Amsatu defoon mbégum tiijaani sëriñ Masamba daa bégal biidaani Seex Amsatu daa jaxasoog soodaani sëriñ Masamba buy fanaan diiwaani Seex Amsatu ca pey ba góor ñay naani sëriñ Masamba suy falee ka folli Seex Amsatuy rakkamte doom sul faddali sëriñ Masambaay saahibul wusooli Seex Amsatu soppon donoy rasuuli sëriñ Masambaay xaadimul xadimi Seex Amsatuy saadiq tefar di doomi sëriñ Masamba topp doomi jaara Seex Amsatu ca pey ba góor ñay naani sëriñ Masamba topp doomi jaara Seex Amsatu ca pey ba góor ñay naani sëriñ Masamba topp doomi jaara Seex Amsatu nga jébbaloo fa jaara sëriñ Masamba tarbiya fa Bamba Seex Amsatu nga tarbiya fa lamba ma far la wax xar baaxi Seex Amsatu loo nga xam ni moo rawol ku dul Seex Siré Lo Seex Amsatu defoon muridu saadix ci Seex Ibrahima Faal may saabix Seex Ibra moo ko yoroon bam doon ndaw looloo taxoon mu far nite pët daw raw lu góor di def ci saayir ak ci baatin Seex Ibra moo ko defal dajeekun am na fa ay at mag ja moo ko laaji dal koy dalal Nahju Xadaa Alhaaji am na fa ay at mag ja moo ko laaji dal koy dalal Nahju Xadaa Alhaaji jébbal ko Seex Bamba fa Daaru Rahmaan masula tàggoog moom ba Daaru Rahmaan looloo taxoon mu teel a xam ak tarbiya ba teel a am ngërëm ñu dal koy tarxiya baatam bu neex ba la ko Bamba tarbiya daana fanaane tari waxtu tërte wa daanañ ko tungoom di ko jël Bamba muy tari jës bu fa sëriñ Masamba daanañ ko tungoom di ko jël Bamba muy tari jës bu fa sëriñ Masamba caagarawam yéem naa ko ngir taaram ba ak tari ba ak tiitër ba ak baatam ba ci lii la sax ba Bamba dem gànnaaru mu des fa maam Cerno ñu gën faawaaru ba Bamba dem woo ko fa Daaru Rahmaan foofee la àggale ba am faril waan ca moomaat lañ ko yabal fa ndaam loo mu am fa yaare at ñu dal koy dem loo mu dal di fay rañaan jaari kokki sanc fa ak kër Masamba doona sakki
mu dal di fay rañaane jaari kokki sanc fa kër Masamba doona sakki sancaaras ma paate sanc diiwaan ci yaari waane i fanaani diiwaan sax na fa ay at kokki guy di waaru daana siyaare de xalek muxtaaru ca yoolaat la ko bawal ak njaambur ñeppi xëccoo ku nekk naa mooy saa mbër Mbàkke Kajoor daana ñu fekki Ceerno di yóbbu ay addiya naa ko may nu layaa bi ceey ak ndànk jàpp ngay ngay seex am sa too leen wàllu moo rëyug may leeral na leen dootuñu tàggoog mawliit laaxal ma sàngaam ma xujaag fay mawliit leeral na leen dootuñu tàggoog mawliit laaxal ma sàmbaag ma xujaag fay mawliit moo tax Kajoor di màggalaat ba waalo ak i mbawoor ak mbuur ilaa ji waalo màggal na Cees màggal Lugaa ki sàkkal màggal Ndakaarook Ndar bu leen ko sikkal màggal na Kawlax ak Gosaas ak Njurbel lislaam la def ab tool di bay di màggal dem na Jolof màggal fa kër Tijaan ya keroog Sëriñ Daawuda jox ko ñaan ya Seex Amsatu jiite keroog jumaa ja taril hadiisi arbaxiina waaja xanaa yëgu ba Bamba wàcce Njurbel ca la sa sin Seex Amsatu ko jarfal xanaa yëgoo ba Bamba wàcce Njurbel ca la sa sin Seex Amsatu ko jarfal Bamba ko woolu mook Sëriñ Masamba ñu am fay weer di defar barrière ba ku weddi lii laa nga laaj ko Ceerno Géy meetar ba moo jëkka dóor ab martu foofa booba ku weddi laaj Ceerno Géy meetar ba moo jëkka dóor ab martu foofa booba ba kër ga àgge mu yabal leen Tuuba ni sanci leen Daaru Xuddoosi néeg ba Sëriñ Masamba takk mook Sëriñ Ndaam ànd ak murit yu kenn xamul fanaan daam ba ñu xëyee ñu takk wàcc daaru daaj fukki néeg ak ñaar ba Tuuba waaru sanc fa kër guñ tudde Daaru Kaskare ak Daaru Naar ci yaari gay yi ñoo gore roñ yére yan dencoon fataaxi Njurbel yóbbu ko Tuuba kenn yëgul ku dul njël keroog la Bamba bind ak xasiida bégal ña doon sanc fa Tuuba siida hablil la siina xat banaw aw naqalu am tiati yowmal jawa maa yasaalu wenn bayit wa laa ci jël muy seere waxi Sëriñ Tuuba bu leen ko réere bañ dellu see ba toog la daat njaareema la Bamba woolu bàcc Mbakke caat ma bañ dellu see ba toog la daa njaareema la Bamba woolu bàcc Mbakke caat ma Seex moo dundumbe teg ca xaali baaba ñu sancalaat ko kër fa nga bu taaba Bamba fa julli woon atum mbaaxaan ja Sëriñ Masamba Kura Fay jaaxaan ja wax na ni buñ ko tere woon salaatu mu woolu ñooñ Badar ba noon ya faatu wax na ne buñ ko tere woon salaatu mu woolu ñooñ Badar ba noon ya faatu ne lam fa def leeral na mboolem réew ma sàkkantuma ngëbu ga sotti meew ma loola taxoon Sëriñ Masamba Mbàkke yabal fa Seex Amsatu Lo mi tekki booleeg murit buñ naa Sëriñ Maañang ja moo daa saxoo xasida moo di waaja Seex Amsatu fa dal di rëddi jàkka ñu dal di koy seng mu jublu Makka mu dal di fay màggal ca nisfu Sahbaan wa laylatul xadri woolu soodaan Seex Amsatu daa woote màggal ngaabu fa jullikaay ba kulluhum xattaabu ngaabu kilaa
tuub nañu raagaak laaga budul ko nag moom ñu layoog malaaka nga boo kila tuub nañu raagaak laaga budul ko nag moom ñu layoog malaaka kasu rajab daana ca wooteeg màggal walaylatul mawlidi kooka yombul di rey nag di rey gëléem ngir yàlla ak mustawa ak seex bamba sibtu balla seex am sato soppoon rasulullahi salla alayhi illahu doonallahi seex am sato soppoon xadimal mustawa alayhi irwaanu lesi xadin tawa seex am sato daa tari mawlid bay jooy ku weddi laaj sëriñ makandi moom njeey seex am sato rëyuk cofeel ci yàlla ak bamba ak yonen moo xam yilla seex am sato rëyuk cofeel ca yàlla ak bamba ak yonen ba moo xam yilla fukki at ak juróom ñeneent ak lëf lii la saxal fa ngaabu am sa toosaf sax na fa ngaabu yile at di leen waar sanc faak madina moo doyug waar sax na fa ngaabu yile at di leen waar sanc fa ak madina moo doyug waar allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin mu toll ci 173 bay bismil ilahi ma juk man sant lillahi sangub jigéen ñi ci dun